dañ leen jàmm seen YouTube sama gars yi yàlla nañu yàlla musal ci pere xaamaan ni ko Ibulaay waxee gis ngeen Ibulaay xam ne carrément jabaram soxna xaamaan la représenté ci àdduna jamono jii nii ndax day yàq ba pare wëlbatiku di victimiser wu di yuuxu di jooy mel na ko xëy du ci dara te nii la bëree nag ci suñ société bi jigéen ñoo xam ne si ne dañuy jaar ci suuf si yàq li ñuy yàq ba pare ñëw mel na ñoom duñ ci dara parfois sax am góor ñu yor jikkoy jigéen ñi nga xam ne si ne dañuy yàq ba pare nekkaat ci kaw mel na ñoom duñ ci dara te dafa bari ci biir réew mi en général kër yi ngay gis ñuy dund lu neex lépp bu dee problème commencé fa am ko koy indi du dëkk ca kër ga te bu problème amee bu ñëwee day mel ne moom affaire yi daf ko sokee daf ko metti comme ni nga xam ne si ne xaamaan noonu la koy defee Ibulaay nag jamono jii nii moom am na lu ko naqari ci biir xolam mais mënu ko fësal mënu ko wax ndax moom ñemewul jabaram parce que cas social la te jabaram dafa riche maanaam moom alal ji la toppee jabaram moo tax nangu te wax Ibulaay boo leen bëggee dégg dëgg jamono ji moom mooy sëy bi comme ni ma ko waxee maa ngi sëy duma man su ma mënoon toog dama koy def wala ma lay jox ndox ngay naan te vraiment góor na yàlla nag wërtu doxalee noonu lu metti metti war ngaa mën a téye sa kàddu sa kër jigéen ji bu dee alalam la lay forcer bëgg la cee yàpp nga tib bàyyi ko alalam dem liggéey sa ñaq li nga am nga ñëw bokk ak moom mais Ibulaay jamono ji kenn xamul lan lay joué ndax lan jabaram la topp parce que moom yoroo sa jabar fu mu la joxañ da nga fay jaar tax na Ibulaay xam na dëgg gi mais ñi ko yëkkati kàddoom wax ko moo tax as góor dafa war a fexe ba mën a yor soxnaam yor bu war sinon rek da nga bëgg a wax te doo mën a wax te loolu nag moo gën a bon ci li nga xam ne si ne moo di góor mais gis ngeen stratégie bi nga xam ne la grand cag-cagar teg na ko muy lan dugg ci famille ki nga xam ne si ne moo di famille millionnaire yi nekk ci biir série bi naka la ciy duggee am na benn xale bu fa nekk bu naïf léegi da ngay jaar ci kawam biiral ko dugg ci famille bi bari nag société bi comme en général ni ñu koy waxee ñoo xam ne si ne da ngay gis ñu ëmbal koo xam ne leer na kii ñu ëmbal gi ñu ko ëmbal fierté lañ ciy am ndax loolu lañ bëggoon maanaam am occasion pour dugg ci biir famille bi ci mën a duggee rek ëmbal moom mooy lu ci gën a efficace boo leen xoolee mère bi day mel ni dafa mérito li nga xam ne si moom la ko cag-cag maam bi bëgg a teg ndax lan gis ngeen comportement bi mu am ak doomam ak wax yi nga xam ne si mi ngi koy wax te rawatina ci kanamu cag-cagar bi mi ngi taxaw muy wax kàddu yooyu noonu di ko xamal ne bu fi xool pauvre bu fi xool ku yorut bu fi xool ku ñàkk di wane kàddu yoo xam ne daal moom alal rek lay dund ko mut alal considéré wu la ci dundam te loolu dafa ñaaw loolu nag nit ki bu ko déggee bëgg sa doom ñoom ñaar même ko ne gi sax bu bëggee te muy dëgg rek mën naa taxaw fipp ba tax moo ngi yaam seen diggante dootu neex moo tax nit ki sa doom boo koy mayee bul xool nit ki ndax am na alal ju ne gàññam déet mais xoolal ndax nangu naa liggéey am na jom mi ngi def li ko war bu nangoo liggéey am jom mu leeral kii mën naa yor sa doom rek la ci des lépp ci loxo yàlla nekk alal ju bari ak ju néew yàlla rek mooy décider sama gars yi loolu mu nekkoon vidéo bi tey ma leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah ma leen wax na bu dee ko bes seen bi nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax ñu ñëwaat ci yeneen vidéo yi jaa ngeen jëf